asalaamaaleykum mbokk yi ñuy faral di déglu ak di ñu topp ci seen YouTube Atu Xam-Xam ci seen émission Mujibatu Ramadan di am mbégte ak kontaante ci àndaat ak yéen ci fukkeelu épisode bi ak juróom-ñaar ci li nga xam ne mooy ñi dog koor war amma ki nga xam ne nag dafa dog koor te ak caay-caay doo mu fekk ko ci wala ak tay-taylu wala mu dog kooram ngir ne moom daal dafa sonn wala ak tayel wala xadamu sabri daal ko muy ñàkk ak muñ kooku daa am lu ko war li koy fekk ci dog gi mu dog koor gi nag lañ leen bëgg a leeralal maanaa bu fekkente ne dafa tay mar naan wala mu lekk ci bëccëgu weeru koor te tay ko wala muy góor dem jaxasoo soxnaam ca tay ko bu boobaa dafa am ay daan yoo xam ne dañ ko koy teg mooy li nga xam ne moom la suñ boroom di wax naan dangeen ni kafaara nag ab diggante la dinañ ko leeral ci épisode fukk ak juróom-ñetteel bi di ñëw insha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullah